suñ ndaje tey bi da di ndaje boo xam ne dañ koy def pour mën a organiser assise société civile muy ndaje boo xam ne nag dañ ko defoon ci yeneen région yi ci région bu ci nekk aussi def nañ ci ay waxtaan ay organisation yu bëri ñëw nañ bañ ñuy jógee ci tënk daal ñu ngi woon ci juróom benni téeméer ak juróom benn fukki nit ñoo xam ne ñoo participé ci atelier yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci région yi waxtaan bi nag moom moo nekkoon ñu càmbar li nga xam ne moom la Sénégal taxawee fi mu toll nii ak ci kaw taxawaay boobu aussi ana ñun organisation société civile lu ñu ci suñu wàll ñu ci suñu yoon ak aussi suñ tëralin yàlla àtte nag ci biir waxtaan yi dëgg-dëgg fa yàlla façon yi bëri nañ ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu mbéy mi am nañ loo xam ne wax nañ ko ci ñi nga xam ne aussi ñoom ñooy yëngatu ci wàllu organisation non gouvernementale aussi am na lu ñu ci wax ci wàllu jafe-jafe financement ak leneen ak leneen ak leneen donc pratiquement thématique yi bëri nañu mais ku ci nekk aussi indi na ci li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom nga jàmbat ñun daal liñ namoon mooy dajale nit ñi ñu waxtaan te ci biir waxtaan boobu aussi ñu jële ci ne yoon wi bu fekkente ne topp nañ ko organisation société civile Sénégal dinañ gën a renforcer wu maanaam dinañ gën a am kattan mais en plus de ça aussi liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci wàllu développement Sénégal dina gën a fës. atelier bi nga xam ne moom la ñuy def aussi waxtaan boobu lañ ci nam maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Ndakaaru tey mën ñoo wax ne lii mooy suñu gis-gis ci tolluwaayu dëkk bi ci lii mooy suñu jafe-jafe ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def en tant que organisation société civile ak lii mooy yoon bi nga xam ne moom la ñu xal pour que liggéey boobu gën a fës gën a jëm kanam. li nga xam ne door nañ ko mooy que département bu nekk ci Dakar. taxawal nañ fa benn comité bu ñu tuddee comité départemental boo xam ne effectivement ñëpp ñuy yëngatu ci département bi nekk ay organisation ñu ràññee ci wàllu société civile ñu nga ca comité yooyu taxawal nañu seen i bureau def nañ ay plan d'action jot nañ def benn liggéey ba agsi fii ñu agsi tey nag daje bi li tax mu am solo mooy que communes yi nga xam ne ñu ngi région Dakar yi ñu ngi fi représenté loolu benn la ci parce que ñun dañ bëgg nag assises yi doon loo xam ne aussi société civile yëpp dañ ciy gis seen bopp mu nekk processus comme ni ko tubaab di waxee boo xam ne dafa participatif nit ñi dugal ci seen loxo bokk ci gis ci seen bopp parce que li ñu fiy waxtaane ay mbir la yoo xam ne société civile ci boppam moo koy porté wala ay mbir la yoo xam ne dafa laaj société civile andi ay tontu donc yu mel noonu moo tax ñu jàpp ne taxawaay bi nga xam ne am nañ ko tey taxawaay bu am solo la li ci des nag waxtaan yi ñoo koy génnee mais jàpp nañ ne daal ay na mbir yoo xam ne nag yu mag a mag la société civile moom faaw mu ciy wax mooy question de gouvernance yi mooy question politique yi nga xam ne ñu ngi koy doxal ci biir communes yi taxawaay société civile ci question yu mel noonu duñ ko ñàkk a waxtaane mais bu ñu